Ya adam, ya adam sen yok bu da halo bina varla. Ya adam ya polis o buton olun. Ya soldier o buton olun. Ya adam da almam o buton olun. Ya adam da chef o buton olun. Ya adam, ya jojo o buton olun. Fosa ya loyal. Ya adam ya loyal da bu fana yok buton olun. Bari ya sen yok bu da halo bina varla say. İdi sen bu buton olun dorek. Mba fana kuden ke mabam fana. Ya adam ya sen kere gende gal. Ya adam ya şubu waf. Ya de me kena mole bulan sey de mburo waf. Ya de me kena mole bu sey de subo. Ya de me kena ngende ngayo. Ye fe fe ngof dato. Ya de me kena mole dara fot. Moto be bu. Ya de me. Par sey ko mbali wa sey de. Mba fa la ko de gam mabe ko gam da musul kana he saluma. Par ya de me he. Ila musul fo lo ko it. Fula nyango ko it. Saba nyango ko it. Mbali. Iko mo kana he saluma la katungo. Ya mo jahe sel mahal ban fanga wala jabalak mo na hey fana mo la ko wala bang my friend fana mo la ko wala ma di ko sa bi na jahro worlet gambe sa ko be da ba serle ma no da bu kama ja bo da ba serle ma di tu no da bu kama pompitero da bu kama sai ma di ya mo ne bi lu mo senegambia ya je ko nun gambia ni fa chako le chako chako 25 kilo Bari bilum, çakol ya dala falo. Çakol say, ikamula $100. Kulu, kulu çakol kafala 25, bari bi $100. Niye çakol da niye eninin ka çakol ko banko la price o lele falo say. Say banko ka ko bele price o bele la falo say. Bari say nun, kurun da halodun bina warle. Bari yadam, iki yalun nyadi ile. Ko muso, ile jam mafam buka koy. Ya yadam iko. Muso niye heselo ma jambe ka koy le, heselo se jambe koy ni. Bari jang ma pani jang paketo ni je ko ko ifi o nyaadi ne Allah ko bari ma di sala ko du fo saide nga aja hala bina wala ifi o nyaadi ko je ko ko mari ya jam sapi ngama sapi ngani ya jam me legi dekk bi dafa cher malo dafa cher dunda bi sa dafa cher legi parce que ya jam yo la waxal mo malika serigne cha pa choli ya jam yo jang nguru Ya jam jang fo ko jay ya jam jang yapa ya jam ne ka nga drive ya nga amé moto ya jam man yo sa affaire légui dé man dama jaxal nga né ci génné bulnal hessel yo sa jabar bi sa force jabar mu ngi hess ñaaral bi hess ñeneen del bi hess nga dem ko lan hessel lolu foko wé ya jam gambia loya yi taxaw nga sen bouton ministre nga taxawal sen bouton imam nga taxawal sen bouton Journalism nga taxawal sen bouton Djodji nga taxawal sen bouton NAA nga taxawal sen bouton ah ah yo tam Mr President sa affaire de legui de jahal na ma legui gisal gambe legui demba bo beugé tiaga tiaga 25 la tiaga Senegal be tiaga 25 la wate tiaga yi sen dañu yoppa badja bi dañu yokka badja bi té so beugé badjo nga dem Senegal be $100 la yokka nañu legui ilo mi yebi yi ay lemi remité yoppa sier tay da fa day way da fa day fi ha man dama jaxal di nga ne yo la ko wa dem nga ne ci gene bu ñu xéssale fi yeb da day xéss way fi ba jabi lu day xéss eh yo Mr President lu nako xamé eh yo naka nga xamé de fi lu day xéss naka nga ko gëssé yo sa affaire dem man day jaxal na ma